yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di jottali ay cantam ak ci ngërëmam ñu jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi taxawu liggéeyu Cheikh Fall bi muy ndigalu sëñ Touba di leen ñaanal sama borom kattanal leen ba nu ko bëgg a jekkoo rek ñu mane ko noonu barkeb Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi teew fii nag tey jii ci kër maam Cheikh Fall di jottali ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci sëriñ bi jëm ci waa daayira xidmatu xadim xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne ñoom ñoo sasoo gannaaw ba nu sàkkoo ndigal ba am ko ñu yeesal bërëb yi nga xam ne mooy bërëb bi Cheikh Fall yi bokk na ci kër fu kër Cheikh Fall nekk ak fépp foo xam ne fii rek Cheikh Fall jóg na jëm fa ñu jiitu fa yeesal ko ba mu mel na nga xam ne noonu la war a mel ni nu ko xamee nag sëriñ bi di waaj dem Mbàkke Kajoor bërëb boo xam ne nag bërëbu Cheikh Fall la ndax fa la lépp xewe wala fa la lépp doore foofee la sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nangul Cheikh Fall suñ jàmbaar bi ak njëbbalam mu tàmbalee fa ab liggéeyam ci waar wi nga xam ne moom la sàkkoon nekk ci muy doon taalibe sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal sëriñ bi nag kenn ku ne xam na ni am na ku mu fa yabaloon muy sëriñ Babacar Mbow ku fa newoon ci ndigalam ndax ba mu fay dem booba ci ndigalu sëriñ Cheikh Fall jëmb la fa demee mu nekk fa waaye xam nañ ne liggéeyu Cheikh Fall moom sa kanam rek la jëm waaye amul tànk ginnaaw bi sëriñ bi yeesalee ndigal li ci sëriñ Babacar Mbow nag mu nekk fa ku dem Mbàkke Kajoor di nga gis liggéey ba nga xam ne moom la fay taxaw di ko fa taxawul Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi nag tànnoon ëllëg bisub ajjuma suba ngir àgg fa moom njabootu Cheikh Fall gépp ngir nemmiku nag liggéey boobu nga xam ne sëriñ Babacar ma nga fa di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall loolooy sababu nag waa daayira xidmatu maam Cheikh Fall bii amoon ndigalul jiitu ji foofa ngir ne nu baaxoo rek fépp fu Cheikh Fall jëm ñu jiitu fa sellal bërëb ba ñàkkul sax ni ña fa nekk sellal nañu waaye nag ñoom ñu dem def lii nga xam ne moom la ñu jaayante woon ak sëriñ bi ba am si ndigal muy dem yeesal bërëb ba am taxawaay ban fa war a am ba sëriñ bi agsi diir ba mu fay nekk ba mu fay bàyyi ko la ñu war a taxawe yëpp ñu taxawe ko su ko defee ñu delluwaat di déglu ndigal loolu nag la sëriñ bëggoon nu yaatal ko mboolem ñi nga xam ne dana bokk ci kuréel gii di daayira xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu xam ne daayira bi am na ndigalul jiitu ji tey jii sa Mbàkke Kajoor ñu demee taxawaay yiñ daa am ci kër Cheikh Fall yëpp ñu am ko fa su ko defee ñu déglu ndigal bu sëriñ bi ñaanal nu ñu delluwaat nag ci tool yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañ ci tàbbeek jàmm ci am ci ngërëm li ñu ciy sàkku barkeb Sëriñ Tuubaa dooley maam Cheikh Ibrahima Fall